5M TV Sénégal seen YouTube bu am solo abonnez-vous ci 5M TV Sénégal ndax ngay am ay vidéo yu am solo. amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tàmm tànn ñu duñu teewlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. mbokk yi siifur 5M TV Sénégal dal leen ak jàmm ci xibaar mbir amatina ka nga xam ne rek moo di Azoura Fallou di élément Pastef bi nga xam ne ñëpp ràññee nañ ko lool ci Sénégal muy def ay vidéo ci TikTok di ànd sax ak ki nga xam ne rek moo di Ousmane Sonko njiital Pastef ci ay sorte yoo xam ne rek da koy def ba sax fa nga xam ne rek moo di ca nemmeeku turba dañu ko daal di ràññee lool moom Azoura Fallou jamono ji nag ñuy wax ak yéen mi ngi ci loxo yoon ba isaa bi nag daan nañ koy placé sous mandat de dépôt ke amal lu ni mel nag moo di 6 bu 8e cabinet bi moo ko daal di amal moom Azoura Fallou jamono ji nag mi ngi ci loxo yoon ba isaa bi sax niki tey ji rek mooy nekk guddeem gu njëkk fa nga xam ne rek moo di ca kaso ba ginnaaw kàddu yoo xam ne rek da ko yëkkati woon jëme ko ci ka nga xam ne rek moo di président Sall ci ab vidéo boo xam ne da koo defoon rek di ko jëmee ci ka nga xam ne rek moo di président Sall tax rek ñu teg ko loxo mu Azoura Fallou jamono ji nag mi ngi ci loxo yoon ba instant bi sax daan nañ ko placé fa nga xam ne rek moo di mandat de dépôt moom Azoura Fallou nag jot naa jégalu la nga xam ne rek moo di ay kàddu yoo xam ne da koo yëkkati woon jëme ko ci ka nga xam ne rek moo di président Sall waaye nag laata loolee nag la nga xam ne rek moo di ab vidéo boo xam ne da koo defoon rek di ca attaqué nga xam ne rek moo di Macky Sall waaye nag vidéo boobee nag dafa daal di tas laata mu koy supprimer moom Azoura Fallou moo yëkkati ay kàddu sax di wax ne rek Ousmane Sonko dafa am ci moom cofeel gu rëy moo tax rek muy wax kàddu yu ni mel waaye nag dafa juum lépp loo xam ne rek du ko waxoon nag mu ngi koy jégalu moom Azoura Fallou mi nga xam ne jamono ji nag daat nañ koy placé sous mandat de dépôt. ñu àddu wax ci beneen xibaar ki nga xam ne rek moo di Serigne Assane Mbacké Pastef ak benn frèrem boo xam ne rek ba ngay wuyoo ci turu Abdoulahat Mbacké jamono ji nag ñoom ñu ngi ci loxo yoon ba isaa mi sax ña nga xam ne rek ñoo di seeni mbokku askanu Mbackeen ña ngay naqarloo ko ñaawlu ci anam bi nga xam ne rek dañ leen koo tegee loxo ñoom ñi nga xam ne rek ñoo di sëti Serigne Touba yi nga xam ne dañ leen teg loxo téye leen fa nga xam ne rek moo di ca kaso ba Serigne Assane Mbacké Pastef ñëpp ràññee ko lool moom nag jamono ji ak rakam bi nga xam ne rek mooy wuyoo ci turu sëñ Abdoulahat Mbacké ñu ngi ci loxo yoon moom rakam ji nag daan ànd ak moom ci ay sorte yoo xam ne rek du koy def moom Serigne Assane Mbacké Pastef jamono ji ñuy wax ak yéen nag nga xam ne rek moo di rakam bi ak sëñ Assane Mbacké mi nag teg nañ leen loxo ba ñi nga xam ne rek ñoo di ay mbokkam jamono ji nag taxaw nañ temm rek pour ñu bàyyi leen ci nam gën a gaawee ci fàttali nag ñi nga xam ne rek ñoom la ñu téye mu di rek nga xam ne moo di Serigne Assane Mbacké Pastef ak nga xam ne rek moo di rakam boobu di Abdoulahat Mbacké jamono ji nag ay mbokkam taxaw nañ temm pour ñu bàyyi leen ñoom ñi nga xam ne rek ñu bokk fa nga xam ne rek moo di kër Serigne Abdou Dia Mbacké Diyoli jamono ji nag dañoo taxaw temm pour ñu bàyyi seen mbokk yi nga xam ne rek dañu leen téye ci kaso bi voilà kon mbokk yi jox leen dig daje beneen incha allah ci 5M TV Sénégal jaa ngeen jëf ci ànd beeg 5M TV Sénégal.